mbokk internet yi ñu ngi leen di siwaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 gars yi nag léegi ñu mën a jàppale ci liggéey bi c'est simple voilà di leen like vidéo yi nag c'est très important dañ koy tàmbale ñeenteelu bëccëg bu Europa League bi dañ ko jogante kat ce jeudi à partir de 7h45 nag lañ koy tàmbale mën na ci lim jogante ci mën a Ajax contre Brighton. Toulouse mooy dalal Liverpool bi am na tegle na kat ñetti ndam seen poule boobee et que nag à partir de 20h club bu Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye ñoo fekk ci Athènes foofee ca Grèce. li ngeen di gis ni mooy soxal programme bu suñu gaynde yi nga xam dinañ joŋante mondial U17 foofu ci Indonésie ci groupe D bi lañ nekk pour rappel dinañ njëkk a joŋante nag Argentine ce samedi 11 novembre 12h GMT. ñaareelu joŋante bi jàpp nañ ko mardi 14 novembre contre Pologne 9h GMT même heure waaye nag 17 novembre lay doon contre les Japonais. Harry Kane bi am moom lañ tab bu joueur bi gën a xarañ seen joon bi ñoo amal contre Galatasaray mooy que man of the match mu amal doublé ñaari yoon la lakk jaax ya doomu anglais boobee nag mi ngi wane boppam 16 match 19 bi 7 passes décisives Thomas Müller bi am ginnaaw gi ndam boobee bii nag moom mooy doon 102e victoire am ci joonte yu Champions League bi kon ci taarix nag Cristiano Ronaldo dongu de moo ko raw ak 115 victoire. benn supporter voilà foofee ca Danemark mu dugg ci terrain bi rien que mu brandir li ngeen mooy drapeau bu waa Palestine mu nekk nañ arrêté jëf yu ñaaw yi ñu koy amal foofee ca Gaza ci joŋante boobee kopp nag mooy mujj daan Manchester United pour rappel 4-3 ci noonee ci groupe A bi nag Bayern déjà moom qualifié ak 12 points kopp nag di deuxième 4 points même nombre de points que Galatasaray waaye nag les Red Devils ñoo équipé dernière place waaye ci ñetti équipe yooyu rien n'est encore joué. Real de Madrid validé na ticket bu koy may mu jëm ci huitième de finale kon bi mooy 21e d'affilée kat ñuy qualifié ci phase yu ni mel et que nag bu rappel mosu ñoo wàcc ci Europa League bi Carlo Ancelotti mi ngi indi kat tontu jëmle ko ci Gérard Piqué bi nga xam ne dafa yëkkati ay kaddu mu nekk Real 14e sacre bi am jënd ko ci Champions League bi loolee benn miracle sens dëgg la. mu ne nag Gérard Piqué ci kàddu technicien italien bi voilà dafay dund nag ci beneen monde waaye Real nag ku ko gis xam ne kat mérité na bu baax li mu jël et que nag 14e boobee nag du lu ñuy fàtte ci taarix. Vinicius Junior léegi kat dugg na ci ñam ñoo dàq dugal ci li ngeen mooy jogante yu Ligue des Champions yi avec le club merengue ka nekk ci kaw pour rappel mooy Cristiano Ronaldo 115 buts Benzema 78 buts. Raoul 66 buts et que nga xam ne nag mën naa ne ñaari doomu brésilien yi sax la ku ne dugal na 17 buts. Real tañ ay buntam pour Kylian Mbappé depuis des années ñi ngi fësal dina dem ci Real de Madrid et que nag kii nga xam ne mooy Carlo Ancelotti en conférence presse ñu laaj ko ci yëm li ajoo ci doomu français boobu mu ne nag du ci indi benn tontu. kon loolee dafay wane ne kat Real voilà génn na ay loxoom bam set wicc ci doomu français bi ndax gis nañ Bellingham actuellement li muy wane dafa mën a kat doy na leen bu ñu sukkandikoo ci këyitu xibaar yi Cadena Serra ñu ngi nekkat salaire bu Kylian Mbappé dafa ndar a bëri pour merengue yi et que nag bonus bi nga xam ne aussi bu ñu fàtte ne bu ñu xaatimee contrat yi mboqus dina ko ci boole ak agent bi am na ko mooy que ñaar fukki at ak juróom-benn. ginnaaw gi bañ ci génnee seen loxo waaye Liverpool génnagul ci dossier bu parisien bi am ne kat déwén la contrat am di jeex bu xaatimal contrat nag mën na fa quitté bu baax Reds yi nag ñu ngi ci yoonu dalal kon ndax xam ngeen ne Mo Salah club bi mooy Etihad mi ngi ci ginnaaw ekan dafay na ko sax salaire bu jéggi dayoo ek buñ moyul aussi le front d'Égypte mën na fa quitté Kylian Mbappé ñëw uutu ko. Real de Madrid moom nag mi ngi xalaat ëllëgëm bu baax a baax ginnaaw gi Vinicius Rodrigo Camavinga ñu xaatim contrat bu bees. Doudou Gueye Fede Valverde moom nag xaatim na benn contrat buy dem ba 2029 avec les merengues comme ni ko defee ci yeneen ndaw yi clause libératoire bi xayma ne ko ci 1 milliard d'euros. Carlo Ancelotti ci abagula mu ne ñoom nag voilà dañuy tey nag ci ay mbiram bëgguñu jël benn risque ndax ginnaaw gi ba mu jógee blessure ñeenti entraînement yi mu amal dong de la joto jogante waaye nag bientôt nag dina ne à 100% pour jogante ak les merengues. Opta moo fësal kat mu ne ñii kat ñoo am chance pour remporter Champions League cette année mu ne Man City kat la teg ca kaw 34% les champions titres Real de Madrid 13% Bayern 12% Arsenal 7% Barça 6% Atlético Madrid 3% Paris nag la teg ca ginnaaw ak 2,7% de chance. ñaari doomu brésilien yi déwén dégg leen gis ñu fële les plus de la Liga waaye seen statistique nag foofee ci Serie A brésilienne bi. kon Victor Roque nag ci 22 matchs yi jot naa dugal 11 buts et ki ngeen mooy Endrick 25 matchs 8 buts.
Fernando Santos bi nga xam ne moo yoroon Portugal ñu tekkee ndoom bu tànkam moom nag mi ngi indi leer lan moo war a tax nag mu tekki Cristiano Ronaldo ci banc bi mu ne nag bu ñu xoolee nag voilà dund na nag lu métti ak njabootam ndax kat gis ngeen ne doom dafa mujj woon faatu ñàkk bakkanam mu dund lu métti foofee ci Manchester United ek deful benn saison bu mucc waaye teewul nag woon na ko ek nag mu ngi say ndaw yu xarañ yi ñi ngoon ci kibam kon moom dafa jël benn décision forte voilà mu titularisé ñenn ci ndaw ek sax ñoom ñu daan Suisse juróom benn bal ek teewul benn yoon Cristiano impliqué ci pour exactement amoon na wóolute ci ñi nga xam ne mooy ndawam yooyu ko ci mën ni Gonçalo Ramos waaye nag musul woon kat douté ci qualité yu Cristiano Ronaldo mooy que ci wàllum physique toujours il est prêt ak mentalam waaye nag moom moo di jël ndogal yooyu waaye ginnaaw gi loolee nag ñoom ñaar kat amalatuñu waxtaan waaye mu ne nag jàppalu ko dara ndax ñoom ñaar kat ca Portugal tàmbale ba mu nekkee ca Sporting Mourinho mu ngi gën a jege doxal foofu ci Al Ittihad de Karim Benzema ndax moom kat yëkkati woon ay kàddu mu ne nag voilà dans l'avenir dina dem foofu ca championnat saoudien bi et que club mi ngi defay jéego pour mën ko dalal Sékou Koita bien mooy le Malien kon dina quitter RB Salzbourg en janvier club yi ci mel ni Eintracht Francfort Lens Stuttgart ñoom aussi ñi ngi wane seen intérêt pour attaquant malien bi nga xam ñaar fukki at ak ñett la am waaye foofee ci Arabie Saoudite aussi ñu ngi koy bàyyi ay gët bu baax a baax Ebery SG bi nga xam ne club bu ci mel ni Manchester City mi ngi woon ci ginnaawam kon moom mi ngi ci yoonu xaatimat benn contrat bu bees ak waa Crystal Palace et que du yàgg dara ñu fësal ko ba ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano. João Palhinha bi nga xam ne mooy le portugais moom nag mi ngi amal lu mucc ayib ak Fulham Fodé Ballo-Touré moom dong de moo amal 50 tackles réussi na ko en championnat foofee ci Angleterre pour rappel moom xaatimoon na contrat bu bees ak waa Fulham waaye teewul benn yoon les Sky Blues ñu ngi ci ay tànk toujours pour mën ko dalal Donny van de Beek dina quitté bu baax nag Manchester United lors du mercato hivernal et que Jadon Sancho aussi dina toppay tànkam en janvier kon club bu ci mën ni Juventus de Turin kat mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax aussi li mën na ci club bu ci mën ni Barcelone Liverpool Newcastle ñoom aussi ñi ngi bàyyi gët ki nga xam mooy Calvin Phillips bi nga xam aussi mi ngi ci yoonu quitté club benn mooy Manchester City mercato hivernal Pep Guardiola ci ndaw benn mooy Rico Lewis xam ngeen ne moom benn ndaw boo xarañ la mi ngi wane boppam naam il est de vraiment benn joueur bu ndaw la waaye nag vraiment pétri de talent moom jàpp na ne kat foofee ci Angleterre bokk na ci joueur yi gën a xarañ marqué Arteta moom nag mi ngi wër jaay kat ñeenti joueur am en janvier rien que pour mën a indi doomu anglais bi ñu naan Ivan Toney mu doxal avec les Gunners de Varennes-Emery 17 ans la am kon moom après nañ ko nag première fois avec l'équipe nationale de la France kon moom mooy doon voilà le plus jeune joueur de l'histoire de l'équipe nationale de la France depuis 1914 kat voilà ñu woolu ko Philippe Malo benn joueur bu 40 ans la foofee ci Fluminense lay doxal moom nag yëkkati nay kàddu yu ñagas jëmale ko ci Kylian Mbappé ginnaaw gi ba mu tuutulee kat football bu sud américain et que loolee mooy tax kat mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci ndoddam mu ne nag am na chance bés buñ bokkee terrain voilà dina xam de quoi il est capable sélectionneur marocain bi annoncé na 25 jours yi ñoom war a retenir luy soxal qualification mondiale 2026 zone Amérique dina jonte Érythrée ak waa Tanzanie marocain bi defoon na jéego bu rëy ci li ngeen mooy mondial bi ñoom voilà tegguñu tànk nag di def ay pexe na si pexe Sénégal mi nga ci ginnaaw waaye ñoom ñoo koy mujj na convaincre mu ñëw doxal avec le royaume saoudien moom mi nga xam ne moom mooy Sofiane Diop kon es no benn voilà Sénégal et que fait son choix pour l'équipe nationale marocaine xam ngeen ne moom amoon na 3 possibilités France judo waaye yaayam di marocaine papam di sénégalais kon moom kat voilà il a choisi le pays de sa mère comme ni ko Moussa Sarr waxee mu ne vraiment c'est pas souvent facile nag nga def sa tànneef bu fekkee pays yi bëri kat voilà dañu topp ci ay say tànk waaye nag nañ respecté choix bi nga xam ne moom la amal ek ñu bañ a joxoñ kenn baaraamu tuuma muy Aliou Cissé ak keneen ko mënti doon ndax quoi qu'on dise kat doon nañ ci def ay jéego waaye moom kat moom moo def tànneefam jogante ak waa Maroc de Regreg yi et que coach su marocain boobee aussi mi ngi def ay jéego pour mën a convaincre Brahim Diaz bi mu doon nañ fësal ci ginnaaw ne kat dina doxala waa Maroc waaye moom nee na kat pour l'instant kat benn mbébét dong de la am mooy ma concentré ak waa Real de Madrid bu ko defee moo am plus de temps de jeu parce que dafay bëgg a delluwaat ci ay kàddoom ndax toujours am na possibilité jouer avec la Roja bi xam ne ci catégorie ndaw yi la tàmbalee carrière am. FC Barcelone ak waa BE Sport Academy xaatim nañ ab contrat bi nga xam ne voilà dina may kan ndaw BE Sport yi ñuy mën a dem doxal c'est le club catalan éliminatoire bu coupe du monde 2026 Aliou Cissé dina publier listam ce vendredi à partir de 10h dinañ joŋante contre Soudan ce 18 novembre buñ ci jógee dem utali ca Togo 21 novembre Atlético
et que Athletic Barça lay wax sax ki ngeen mooy Mamadou Mbacké Fall impressionné moom mi nga ne moom mooy le défenseur central de 20 ans ancien joueur de Villarreal bi nga xam seen été nag la ñëw en prêt mu jugee foofa ci Los Angeles FC kon jowante bi mu njëkk a amal nag mu ñu daan ñaari bal ci benn kon moom dugg na la 64e minute en compagnie de Mikayil Ngor Faye ci défense bi ñu composé vraiment un duo solide défenseur bi nag vraiment dafa def nag preuve d'excellente ci wàllum passe et que vigilance ci wàllum défense rien à dire kon voilà ça promet pour la suite waaye Barça nag am nañ option levé ko bu fekkee ñor na leen dinañ teg ci table 7 millions d'euros mu mën a desandi c'est le club catalan Rangers Abdallah Sima moom lañ tabb joueur bi gën a xarañ foofee ci Premiership foofee ci Écosse kon moom mi nga xam ne maa ngay doxal foofee ci Glasgow Rangers dugal na 3 buts dont un doublé kon joueur bu 22 ans bi nag mi ngi montré de quoi il est capable et que bu wéyee nii kat pour rappel sax laay wax Brighton moom moo leen ko abal Roberto Firmino ci tension bi doo ci diggante Sadio Mané mook Salah ci livre bi biñ naan si senior mooy que mes années passées Liverpool année yem jot na faa jonte foofee ci Liverpool ci benn livre kat la ko tënk mu ne ñoom nag ñetti lañu woon muy Mo Salah ak Sadio Mané ak moom meen mooy nday mbili ji waaye nag lu ci ëpp nag Sadio Mané la doon ëppal ay lëkkaloo di waxtaan ak moom daan na wax ak moom nag di ko jox ay conseils kon moom meen mooy doomu Brésil loolee la yëkkat ci ay kàddu waaye à un moment donné kat da daan gis kii mooy front biir mooy Mo Salah ak Sadio Mané ku ci nekk beru sa ruxam et que kenn du yëkk ci ay kàddu jëmale ko ci moromam mu jàpp ne est-ce que rivalité bi dox ci Égypte ak waa Sénégal warulu lool ci compétition africaine xam ngeen ne daje nañ ci kan ba ñu duma leen ñu dajewaat ci éliminatoire bi kat ñu jaaraat seen kaw waaye moom lim yëkk ci ay kàddu mu nekk fekkee tension doxoon na seen diggante moom nag amoon xaj ak seen farlu ci woon kenn ku ci nekk amaloon na kat ay relation yu mucc ayib ak moom kon gaañ yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221